Allah inna waliyallah taalif bii amir sultaan cheikh ahmadou kara Mbacké Noreyni moo ko def ci sëriñ Moustapha Salih bismil xadimin Moustapha njool Màkka baxdal badi képp kuy dem jàkka bismil xadimil Mustafa njool Màkka baxdal badi képp kuy dem jàkka ña seeni tur doon Mustafa bari nañu waaye ñaari Mustafa yi bari wuñu al mustafaynil axyaar ca alquraan ñaar ñi yàlle na doon bu wér dañoo fi gën mu mag ma Mustafa bërki démb lañ tudde Hamdi Mustafa mum démb kële di gën di mindeef feeñ penku kii di xamle ku tedd kii ci fulku Mustafa Hafsa wa Mustafa Salihu ku nekk am leer ci leeri Salihu seeni nono ñoo di Hafsa wa Salihu muy Salihayni ñi ñaar di Salihu Cheikh Moustapha Salihu moom ku ko xamul ñëwal ma leeral la ci moom lu kenn xamul dadul murid rekk yam ca dafa am leneen lu ma dul wax ngir dafay nuru leneen li ma xam mooy amul moroom ci kaw suuf akama leer wallahi moo leen raw fuuf aka neexoon mu doon kursu ñéppiran day wër wëraat ñuy sooga teer di koy rang cey jëwriñi Bàmba fépp li nga ma jaral ku tedd kee ko seede ndax moo ko waral fan wu gudd wu ànd ak wér yal na la dal boo nee amiin day am Mbàkke waxal defal day am fan wu gudd wu ànd ak wér yal na la dal boo nee amiin day am Mbàkke waxal defal day am